أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen xarit seen soppe alxaaji Wade Cissé bu Al Amine moo leen nuyu baax di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm ak barke ak sutura ak wér yàlla na ko yàlla defal mbooleem ñi nga xamante ni ñooy bàyyi xel émission bi fa tabaarakallaahu ñu jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi alxalifatul xaam Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour ñaanal ko yàlla na yàlla doole ko wér ba naal bi mu am ci ëttu kër maamam yàlla mottali ko ko fa tabaarakallaahu di nuyu waa ahlu baytu rasul ñi nga xam ne tey ñoom lañu dalal suñu ko di nuyu ahlu Laayeen yépp fa tabaarakallaahu seen émission An Nasru Din tey ñoo ngi fi dalal seen xarit seen soppe sëñ Maam Balla Laay tey moom lañu dalal ci seen émission An Nasru Din fa tabaarakallaahu ñu fas yéene waxtaan ak moom ci lu yaatu xam naa su ko defee rek dañ koy bàyyi mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan fii ci seen SM5 TV suñu moomeel bismillah sëñ Balla. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin Rahmani Rahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Bismillahi Rahmani Rahim La ilaha illallah Alhamdulillahi Rabbil Alamin Bismillahi Rahmani Rahim العالمين رب العالمين سبحان الله وبحمده لا إله إلا الله سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله وبحمده العظيم وبحمده لا إله إلا الله Masha Allah Serigne Balla Laay nuyoo bi am na solo bu ko defee rek dañ lay bàyyi nga nuyu mbokk yi lay seetaan fii ci seen SM5 TV incha allah rabbi bismillah. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla di julli si yonentam alayhi salaatu wasalaam sayyidina wa mawlana imaamillahi almahdi almuntazar alayhi salaatu wasalaam di ziar bu ànd ak cant di nuyoo it nuyoo bu ànd ak cant ak ngërëm su nee di ziar bu ànd ak cant ak ngërëm di nuyoo bu am cant ak ngërëm ñu ngi ko jëmale sunu xalifa muy Seydina Muhammadul Maktar ibnu Seydina Mandione ibnu Seydina Imaamallahi almahdi muntazar ñu ngi jël nuyoo beeg ziar beeg lépp di ko teg ci loxoom moom fi nekk xalifa yaa rasulallahi démb ak tey ginnaaw loolu ñu ngi ziaraat sunu baay sunu xarit sunu lépp muy Seydina Ibrahima Sakho Laay ibnu Seydina Baay Abdullah ibnu Seydina Issa Roulah ibnu Seydina Limaamullahi alayhi salaatu wasalaam
yaakaar naa ne kooku dara la suñu ndax suñu baay la suñu lépp la luñ mën a mel nii rek jàpp nañ ni moom la ndax moo ñu tette ba ñu egg fi ñu egg wala moo ñu tette ba ñu doon li ñu doon kon yaakaar naa ñu ngi jël nuyoo bi di ko tegaat ci loxoom muy nuyoo waa Kër Massar gépp di jël nuyoo daayira Chérif Abdoulaye di ko teg ci loxoom mu ziyaaral ñu imam Cissé ak président Samba Ali Cissé jàll si daayira bi yëpp ñu ngi ziyaaraat ñëpp Laay Maktaar Laay Maktaar yaakaar naa ne tey dañoo am kontaate boo xam ne yaakaar naa ne am nañ mbég boo xam ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem ndaxte lii yombul jël la invité la si plateau yombul kon Laay Maktaar yëg-yëg rek moo mel noonu di wàccewaat nuyoo si plateau bi di nuyu yow Wade di la ziar bu baax a baax yaakaar naa ne di nuyoo tamit suñu caméraman bi macha allah liggéey bi rafet na di wàcc na si kilifa jotaay bi su mu ne kilifa jotaay mooy Seydina Ousmane mii ma àndal yaakaar naa ne day làqatu la fi nekkee moom ibnu Chérif Abdoulaye moo ko jur muy Seydina Ibrahima Sakho kon ne Seydina Ousmane ibnu Ibrahima Sakho ibnu Seydina Baye Abdoulaye ibnu Seydina Limaamu Laay kon yaakaar naa ne mooy sama kilifa tey si jotaay la di ziar sama soxna yi baax yi ma àndal Mama Laay sama sigalkat mu neex baat soxna Kine Laay borom baat bu neex bi yaakaar naa ne tey yàlla baax na daal si kanam daal rawali bët incha allah. Fa tabaarakallaahu. macha allah sëñ Balla kontaan nañu su ko defee xam naa ñoo ngi nuyu baax tamit suñu partenaire émission Nasruddin di waa centre polyvalent zone de recasement nord fa tabaarakallaahu directrice ba di asu Njaay fa tabaarakallaahu di ko nuyu baax di ko ziar di am kontaante ci moom ni mu yoree xale yi foofu noonu am na couture am na réseau am na informatique fa tabaarakallaahu loolu lépp dañ la koy jàngal ci 2 ans nga am sa diplôme kon su ko defee rek xam naa dañuy dem pip incha allah léegi ñëwaat. nuyoo bi am na solo waaye wax dëgg yàlla ñu ngi nuyu baax tamit Seydina Ousmane moom ci kër gi la bokk ndax jàmbaar la macha allah kon su ko defee rek xam naa sang bi dañuy wax ni otoraay bu jubee gaar dafay korne te it ba nga àddoo rek ñëpp xam nañ ni macha allah da ngay tagg yonent bi ñu bëggoon xam kan mooy sëñ Balla fan la dooree di tagg yonent bi. waaw bismillaahi rahmaani rahiim yaakaar naa ne loolu dinaa ci sawar pour tontu yaakaar naa ne ndaw laa te ndaw bu jëm foo xam ne eggaguma laa te ñaan naa yàlla egg fi ma jëm waaw ñaan naa yàlla egg fi ma jëm te incha allah yàlla dina ko def bu neexee yàlla ndax sabab rek jaam moom sabab lu am da ngay sabab rek yàlla def te yaakaar naa ne boo amee tool bëgg koo bay te ji ko yaakaar naa ne il faut nga def la ca war mais boo jiwee rek bayoo yàlla xam ne tool bi dina booy man nag sama tool bi mi si teewlu Seydina Limaamu laa nekk yaakaar naa ne ñi ma àndal tey ñooy samay ileer Seydina Ousmane yaakaar naa ne su ma nekkee bopp bi moom mooy genn bi mooy tànke yi lépp moom la kon yaakaar naa ne suñu nee Balla mi ngi dooree si daayira yi nekk daayira fi naan daayira Chérif Abdoulaye nekk fii si Kër Massar di doogoy door si sikar yaakaar naa ni su nee Balla rek Kër Massar moo tax ñu naan Balla daayira Chérif Abdoulaye moo tax ñu naan Balla yaakaar naa ne këram moom si laa njëkk téye micro di zikar yaakaar naa ne bu ma yuuxoo rek ñaari tourné nañ di xool baat bi kii kan la kii kan la kii kan la ndax yàgg naa ñëw si daayira su ma ñëwee damay toog rek sëgg ñu naan Balla mii moom lu ñëwee day toog rek sëgg mais jour moo téye micro ba yuuxu si la ñëpp siggi
di xool kii sikar ku mu doon si la kii firi na ma ah yow kon te sikar kan nga dangay laa ko ma ne ko sama borom xam na ne de maa ngi doogay jël micro zikar la yàlla dogal may dox di dox ba suñu jëmm yàlla tey di tagg Seydina Limaamu alayhi salaam ak njaboot gi yëpp laay waxtaan. macha allah Balla mu ngi commencé ci daayira yi di zikar mu am solo lool fa tabaarakallaahu foofu la ñuy jaaree rek incha allah di nuyuwaat bu baax suñu mbokk internet yi nga xamante ne nii ñu ngi ci seen SM5 TV li leen ñaan nag ngeen abonné tey partagé ndax dinañu dimbali ci kër gi fa tabaarakallaahu di nuyu baax tamit kilifa kër gi bi ngi li Jolof fa tabaarakallaahu di ko nuyu baax di ko ziar ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel émission bi sëñ Balla nga ni bis bi nga njëkk a dooree ci daayira di tagg yonente bi ba nga yuuxoo rek sëriñ bi dafa la xoolaat ni la kon da ngay tagg yonente bi dañu bëggoon nga masal ci mbokk internet yi lay seetaan ci way boobu noonu nga njëkk a way incha allah bismillah waaw way boobu moom incha allah dinaa si sawar lool day ndax yaakaar naa ba ma njëkkee ci micro bi way boobu moom du mës a jóg si man ndax yaakaar ne su ma ko maîtriser naa ko lool ndax way boobu moom ma nga doore macha allah ci nga doore waaw si laa dooree kon doo koy jël micro may ko meg moo ki internet yi incha allah ila la ba ila ya baax la ila ila la La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ba ilaha ya baax, la ilaha illallah. la ila ila la la ila ila la ba ila ya baax la ila ila la La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, wiw leen yónneen, la ilaha illallah. Maam Limaamu Laay woote mba téeméeri at li dootul dañ la ilaha illallah. Maam Limaamu Laay woote mbaam téeméeri at li dootul dañ, la ilaha illallah. Maam Limaamu Laay woote mba téeméeri at li dootul dañ la ilaha illallah. La ilaha Yàlla ba noo bay la ya baax moo baax i gaay, la ilaha illallah. macha allah bay laay moo baaxi gaay maam Limaamu Laay maam Seydina maam Elasaan Laay foofu lay jaare rek di nuyu waa Malika gi yëpp wax dëgg yàlla ndax fa laa takkee soxna di nuyu sama soxna Ndey Jonn di nuyu yaayam soxna Karma Laay di ko ziyaar bu baax di nuyu waa Malika bi yëpp fa tabaarakallaahu Ousmane bég nañu lool kontaan nañu Balla ci way yi Balla nag dañoo bëgg a xam kan mooy Balla ndax am na ku ma ni Balla laaj ko question boo xamante ni mooy Balla juddoowul ci Laayeen yi pour nga leeral loolu nga xam. waa Laay Maktar yaakaar naa ne question boobu tamit dina nekk question boo xam ne question bu ma neex la ndax yaakaar naa ne loo juddoowul ba nga xëy bis ñu invité si la plateau ngay way ki tax nga dugg ci yaakaar naa ne loolu mbégte mënul weesu loolu am na bis boobu ñun ñu ngi dëkk Grand Yoff daan ànd ak xale yi daan ñëw appel daan dugg si super yi di lang yenn saa yi sax ñuy burle di dugg si suuf ban yi pour ñëw rek appel nekk ay xale yu ndaw daan ko def di ñaan yàlla di tuub ci moom mu jéggal ñu loolu yaakaar naa ne sama premier jour bu may doogay ñëw Cambérène am na lu ma marqué lool ma ñëw Cambérène assisté bu mu jeex si daa jógee Cambérène bu mu jeexee ay 1h jëm midi ñu war a ji jëmale Yoff pour préparer ngoon pour dem Ngor ba ma ñëwee teg dugg première bunta bi ñëw ba jàll ñëw si deuxième bunta bi ba jàkkaaru jàmmalaay sama xarit yi dama leen man man fii ñëw naa fi de ñu ma yow yaa ngaa Balla da ngaa ñeme yàlla ma leen wallaahi fii ñëw naa fi ba tàyyi fii ñëw naa fi de ñu ma yow sa waay da ngaa ñeme yàlla fii yow doon nga fi ñëw yaa ngi doog a ñëw tey ngay ñëw man la yàlla xam ne ñëw naa fi bu ma ñëwee toog si benn magub layaan wax ko ma ne ko man de sama premier jour bu ma doog a ñëw Yoff ba ma ñëwee si xabru Seydina Limaamu ma toog jàkkaaroog jàmmalaay ñi ma àndal dama leen man kat ñëw naa fii
ñu ma dëgg la ñëw wax nga leen dëgg de ñëw nga fi de parce que bàyyi laay dafa ne woon yaa naawe woon Makka yenu leer yaag suñuy ruu ba ngay cëppeelu ngor riit way dettu riit waan ku gëm nu gëm ku bañ lañu tàggoo ba diwaan kon wallaahi ñëw nga sa ruu yu naawe woon Makka tey jii yaa ànd ak ruu yi tey ñëw fi gëm ci Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ñuy waale sama xaj yooyu yëpp mën a ànd ak sama doomu maam yooyu mën a ànd ak daan ñëw appel mu metti woon lool yenn saa yi dañu naan jógee Kër Basaar Grand Yoff dox ba Yoff wala jógee Grand Yoff dox ba Cambérène yoo xam ne ñaar foofu ngay paas daan dox te mën ko mu metti woon lool ñuy kërti di dox ba tay ji yàlla dogal ñu si nekk di ci nekk ba ciy fente ay way kon yaakaar naa ni su mu yoon moom boo ci yokku la dangaa wàññi waaye ñu ngi ñaan yàlla di bokk si ñi nga xamante ni dañuy yokk insha allah. masha allah dëgg li wolof Njaay di wax ni kër yëpp benn la ndax murit ak xaadir Laayeen lépp benn la fa tabaarakallaahu comme ni ñu ko xamee rek ñoo ngi dalal sëñ Balla ak programme yi sëñ Balla ak daayira yi Balla am nga métier. waaw si ma am naa métier. ci ban métier ngay yëngatu à part zikar bi. waaw man nag maa ngi bàyyee école. en 2007. 2007 en 2007 oui. si la dugg soudeur. bu métti lool nag. waaw soudeur métallique. macha allah ba ma sama yaay di yóbbu premier jour may dem liggéey soudeur. si laa ñëw xam nga ouvrier moom dafa saay-saay. si laa ñëw gars yi jox ma poste bi jox ma tool bu oyof. mooy suulee. ba ma suulee jàpp jox ñu ma verre joxoon ma dara. mooy suulee sa affaire yi saf lool. moo wàcc ay tibis. affaire yi gars yi affaire yi commencé mel ni man daal maa ngi gis ñaari nit wala ñetti nit. ndax bët yi métti. sama yaay wax ne man kay bàyyi naa. ndax soudeur yi boo xam ne sa bët yi day métti man kay bàyyi naa. reer bi sama loxo laay dugal di làmbatu. li ñëw boobu ñu ngi defoon toggoon ñebbe. mooy xool di wër affaire yi fu mu ne. macha allah. kan moo lay suñu waay. waaw. di xool fa affaire yi nekk. laay baktaar yaakaar naa ni loolu métier bu noble la. muy soudeur métallique. maa ngi ciy dem fu ne nag. yaakaar naa ne Sénégal dëkk bu mu fi demul bëriwul. ci liggéey. ci liggéey. ci soudeur. léegi liggéey boobu ngay liggéey di soudeur ak tagg yonente bi nan nga koy boole. dina xaw a jafe de. ah loolu. mun naa ne jafewul. ndax yaakaar naa ni loo xamante ka tarbiyu ay at di ko def muy soudeur depuis 2007 ba léegi yaakaar naa ne lu benn fan ñaari fan yaakaar naa ne xale ba su judd woon tax yaakaar naa ni suñu xoolee dëgg war naa mën a sëy kon lu yaakaar naa ne loolu nekkul empêchement ci man maa ngi koy boole dem daayira yi maa ngi koy boole dem sopp koor yi fu jàng am rek fédération yëpp fu mu am ñu mën caa dem rek ñi koy boole moom la ci dem kon yaakaar naa ne suñu liggéey empêché wuñ dara si diina ñi daal. macha allah comme ni ko Balla waxee kontaan nañ ci lool ndax tagg yonent bi tamit du tee nga am métier comme ni mu ko waxee moo ngi ci métier soudeur di ci bay waaram di ci dimbali ay njabootam fa tabarakallah xam naa dañ koy bàyyi waar nag mu bégal ahlu Laayeen bi foo dugg rek baax na incha allah rabbi bismillah. Mam Baay Laay yaa Rasulullah yónneen laay laay laa laay. Mam Baay Laay yaa Rasulullah yónneen laay laay laa laay. Mam Baay Laay yaa Rasulullah yónneen laay laay laa laay. Mam Baay Laay yaa Rasulullah yónneen laay laay laa laay. Laay jàlle nu Seydina ma ñoon yaaram laay laay laay. Laay amin yaay bada laay amin laay laay laa laay. Laay amin yaay bada laay amin laay laay laa laay. Laay amin yaay bada laay amin laay laay laa laay. macha allah laay Seydina laay Alassane foofu laay jaaree rek di nuyu sama mbokk Laayeen yi nekkee ci marché Kër Massar alxaaji Pape Laay di ko ziar bu baax sëñ Abou Laay di ko ziar bu baax soxna Safi ca Malika Laay Maxtaar di leen ziar bu baax di wax ni kontaan nañu lool yàlla na yàlla gën a naam baat bi yàlla na yàlla gën a taxaw ñu bëggoon xam rek sëñ Balla ba xam def nga clip wala yaa ngi ci single bi wala. waaw laay Maktar yaakaar naa ni bañ dalee di fent ay waay du tey dëgg la